Serigne Babacar Sy bu Alhaji Malik mo ñuy wax jikko Serigne Mansour neena mu wasafan hamulun saburun wasi'u sadri layinul jibal yastawi 'indahu al-gharibu wal-qarib koku mimma shahida lahu akhuhu al-khalifatu annahu kana yatahammalu min al-adha ma la yuqdar ya Mansour de jaxalnam Mansour ni mu meune muñ ak Mansour li mu gaddu ben ken attunu ko mom rek la ko yalla may motax serigne babakar dawul def dara ci bisowul ak serigne mansour dawul def dara ci bisowul ak mom motax nañu ko bind rek la koy ëndé neena annahu serigne babakar ni annahu kana yatahammalu min al-adha ma la yuqdaru ala tahammulihi wa bi nafsihi wa kana al-khalifatu yushawiruhu fi sa'iri shu'unihi wa kadhalika kana la yatadakhkhalu fi shay'in illa ba'da mushawaratihi aduna motax amna ñoo xamni xamuñu luñu gaddu fuñ koy yenn ko ci wallahi te dañ ko yenn ku nak wallahi dañ ko yenn ku ci gaddu nañ ko du baba rek ko du babakar len ko yenn du mansoura len ko yenn way il faut ñu yenn ko fa ñu koy yenn ko ci na mo jaxal nit ñi ma fekke lolu sa bay aladi mansour encore buma jele ci waxu serigne babakar mu di ko jebe ci magam jojju mune serigne mansour faqihun أديب فيلسوف تقي ورع زاهد عابد حكيم جواد منك أقل من محب لأخوته سماته من سرين بابكر سمات سرين بابكر سرين منصور سي رضي الله تعالى عنه منكشفة في شعره ونثره سرين بابكر سرين منصور نينا سرين منصور faqih la ku deg faq fiq la adib la netra ku man jang la fayla souf la ku xam lu nek fum lay tek la ñu ne ko ak lan mu ne taqi ko ragal yalla la ñu ne ko ak lan mu ne wari ku sammu la ñu ne ko ak lan mu ne zahid ku deddu aduna ñu ne ko ak lan mu ne abidun jamu katu yalla pir la motax mu talal loxo bayim afil basitati غير الله معبود رزق العقل أنفسه